أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ba tey rek ci riyu damaan mu di nuuniya, ñu topp njàngaleem Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, ndax ku bëgg a sopp yonent bi rek déglu ko. waaw ku bëgg a sopp yonent bi déglul ma Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, mëdët la ci am. waaw soo ko dégloo rek sopp yonent bi. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na da'il itnaaba qul kullul baraaya uniilu maa uniilu bil mubiini idil ijaadu wal imdaadu minhu nabiyun bithnatun aynul xusuuni. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na xaabaabal bi ngay xaabaabal ci yonent bi bàyyi ko. nee na gàttalal sa kàddu rek ci ne képp koo xam ne yàlla defal na la taraanga, nee na nga xam ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko amee. moo xam taraangay zaahir la wala taraangay baatin. ku fi yàlla teral yonent bi moo tax mu teral la. nee na itam mbindeef moo fi gis muy daagu, jàppal ne yonent bi moo tax yàlla bind la. ku ñu fi naw ci njub ak jikko ju rafet, jàppal ne yonent bi moo tax loola nga am ko. Alaaji Malik ne da'il itnaaba qul kullul baraaya uniiluhu maa uniilu bil mubiini. bàyyil al itnaaba xaabaabal bi ngay xaabaabal ci yonent bi. gàttalal sa kàddu ci moom rek. xam nga looy wax mu tënk lépp. xul waxal ne kullul baraaya, nee na lépp lu yàlla bind mu di mbindeef. buñ nee al baraaya nag mooy lépp lu dul yàlla. lépp loo xam ne rek ba yàlla dee yàlla toog fële existe nga am. nee na taraanga jëla yàlla defal, nee na ci yonent bi lay jóge. bind gi la yàlla bind ci yonent bi lay jóge. qul na nga wax ne kullul baraaya, mbindeef yépp uniiloo mayeef na leen maa uniiloo lañu leen may bil mubiini ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne idil ijaadu ndax amal ga wal imdaadu ak tëbb ga ak dolli ga minhu mu ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na bu du woon ak yonent bi, nee na yàlla du amal dara. bu du woon ak yonent bi, gannaaw bi yàlla amalee ba noppi, yàlla du baaxal dara. kon lu fi baax, lu fi taraanga ñu koy jariñoo, daraja yonent bi moo tax. lu fi mbindeef di dox tabaarakallahu wala ngay naaw, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla binde. moo tax mu ne nabiyun, kii de ab yonent la boo xam ne bithnatun xéewalu kese la. aynul xusuuni, nee na moo di jantu weer yi. nee na ba mu fenkee la yonent yépp tabaarakallahu dooni biddiw aki weer. moom dong mu di jant. waaw moom dong mu di jant. kon nag Cheikh Sidi Hadji Malick Sy mu ngi ñuy xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla bëggal boppam, bindu ko pour boppam. daan na wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ana min allahi wal muminuuna minni. ana man yonent bi day min allahi, maa ngi jóge ci yàlla directement. waaye wal muminuuna, nee na way gëm yi nag minni, ñu ngi bawoo ci man. kon ku fi baax rek, mu dellu ci imdaad ga, ku fi baax rek ci yonent bi
la la yàlla binde ngir nga mën a baax moom la laaj Malik wax ne tabarakallahu mu ne uyuunu larwaaxi min nuuril hudam bajasat fa innahu ljinsu laala maadinu sutumi. Alaaji Malik nee na les impurs ruux yu baax yépp nee na ñu ngi balle ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon idil ijaadu wal imdaadu minhu kon nabiyun bithnatun aynul xusuni. loolu leen indiloon tey ci waxtaan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.